nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba moom lu ca ràññiku la jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka la ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad fukki yoon ak juróom ak jokku bokk taamu nañ bisu tamxarit nga jokk ci bokk ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee ak saraxe yoo saraxe ngir yàlla rek mu baax ak lay ay we ak tusngalu ak seeti ku tawat ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam ak raay bopp jirim te yokk yërmande jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut ndee koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim koo xam ne itam xas na kàllafi ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim ba ca topp mooy jàng qul huwallaahu junni yoon bu leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax nga xam ne yii soo ko boolee fukk ñaar lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi sangu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi tusngalu ci bisu tamxarit day tax yàlla musal la ci ngumba yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk